asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki kippaangoog daara Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci béréb bi fas yéena ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defee. Serigne Moussa Ka dafa wax ne allahu akbaru ay haamam ku jébbulu woon te aw ca yoon wañu daa aw kon nga def ku ñu naw. allahu akbaru ay haamam ku jébbulu woon te xaw ca yoon wañu daa xaw kon nga def ku ñu naw. ngir bamba lam ame woon jeexul talam dële woon dañtil te yàlla du neenal jëf faful di nelaw. ngir bamba lam ame woon jeexul te lam dële woon dañtil te yàlla du neenal jëf faful di nelaw. baamu allahu akbaru ay haamam ku jébbulu woon te xaw ca yoon wañu daa xaw kon nga def ku ñu naw. ngir bamba lam xame woon jeexul te lam dële woon dañtil te yàlla du neenal jëf faful di nelaw. bokk yi yan déggiin yan gisiin yan njàngiin yan bind lees ci mën a jële jërë ngeen jëf.